yow da ngay dugg TikTok di fa dugal ay vidéo yu nit ñi mën a seetaan donte da ngay seetaan wala yow da ngay dugg TikTok di seetaan dong. su fekkee yow da ngay dugg TikTok seetaan vidéo dong moo la fa yóbbu ay kasongoo xeet googu jàppal ni yaa ngi perte temps bu rëy te balaa ngay xam ni yaa ngi perte temps nga jékki-jékki rek gis ni màgget nga te kan moo la màgget loo TikTok moo la perte loo temps ba nga màgget te yóbboo te doo ko mën a arrière temps bi dem na ba pare. dugal TikTok di seetaan am nga ci droit voilà dugal TikTok di seetaan waana bàyyil benn affaire maanaam yow del produire tamit voilà. kon nga comprendre kon noonu li ma bëgg a wax rek mooy bàyyi leen xel ci temps bi ngeen di perte inutilement dee leen nekk ay consommateurs waaye dee leen nekk des producteurs de contenu mais nekk TikTok di seetaan te doo produire dara loolu musiba la nekk YouTube di seetaan te doo produire dara musiba la del seetaan ay vidéo d'accord parce que vidéo yu la amal njariñ la waaye yow it del xool lan moo war a amal njariñ nga koy créer ay compte di ko dugal ci réseau yi koo ko utiliser wul mu utiliser la kon bu yeboo nga utiliser réseau yi balaa réseau yi di la utiliser kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërëjëf.